ñu tënk tuuti ci waxtaan wi rek jiitalee ko ñaanal waa Palastin. gis ngeen démb ñu ngi jëmmaloon benn bésu ñaan ca Parcelles pour jagleel leen ko ñoom naam dëgg la jagleel ci réew mi waaye joyal li ëpp ca waa Palastin ndax coono bi ñuy jànkonteel ak fitna ji ñuy dund la fa rot ci ay bakkan jéggi na dayoo xam nga loo xam ne luy jege juróom fukki fan rek ñu naan la lañ fa rey ëpp na 14000 personnes léegi sax ñi ngi naan 15000 jëm kaw fukki junniy doomu aadama ak ñeent wala fukki junniy doomu aadama ak juróom ak ay millions yoo xam ne dañoo génn dem boobu coono ëpp na te dañ leen a tooñ gu jéggi dayo waaw sëriñ Abdoul Aziz Touré sàkk woon ci donga daara yëpp ni képp kuy jàngkatu alxuraan rek bëgg naa ngeen utal waa Palestine bésu ñaan parce que dafa am yaakaar ci jàngkatu alxuraan parce que jàpp ne ne ñoom ñooy ñi gën a jege yàlla te loolu mooy dëgg ahlul quraani ahlullahi wa xaasatuhu loolu yonent moo ko wax yonent nee na jàngkatu alxuraan yi ñooy ñoñ yàlla ci kaw suuf maanaam jàngkatu alxuraan yi ñooy gaayu yàlla ci kaw suuf nee na jàngkatu alxuraan yi la yàlla jagleel boppam moo bind jaam ñépp nag ñépp ay jaamam lañ waaye nee na ñi mu jagoo jagleel ko boppam mooy jàngkatu alxuraan yi mu yaakaar ne ñooñu bu nu ñaanee mu nangu mu ne ñaanal leen ndax yàlla wallu leen ci saay-saay si li ñuy teg ci seen kaw te ñaan gi tamit yàlla na ko yàlla nangu te loolu mooy dëgg maanaam jullit dafay am position bu leer waaye Palestine lii ñu leen di teg Sénégal dafa mas a am position bu radical ci diggante boobu gëm ne Palestine dañ koo tooñ te moo ni ci dëgg Israël moo newul ci dëgg position boobu la Sénégal mas a am mag ñi fi jaar ñëpp bëgguma lim kenn waaye ñi fi jaar ñëpp mësuñu woon a fawe kaawu Palestine ak Israël bay xaw a toléré léegi bi ñu demee ba tubaab yi naan suñu yuuru bopp ñi ñu jiite rek mooy tax waaw ñu dugg maandu total te loolu du ak maandute ndax munoo maandu ci ku ñuy noggatu di ko noot di gotti ay àqam di ko nangu ci loo xam ne du dëgg du yoon loolu maandu ca du maandute sot la moo tax yooyu tamit dafay baax jullit yëpp xam ko te loolu du Sénégal kese monde islamique bi yëpp fexe nañ ba ñi ci ëpp jaambure ci mbiru diggante Palestine ak Israël moom kay xeex moom am na sax ñu ko def xeexu politique te même bu doon loolu la sax xeet yenu fay def dara ci àddina da koo nanguwul bombarder hôpital loolu ban règle moo ko mayee ci àddina hôpital xanaa kuy bombarder ñiy xeex ba jub hôpital xam ne ñii bokk nu ci nag waaye bombarder ab hôpital malade ya fa nekk di dee ci turu lan ñoom bu ñu demee bay reconnaître naan Palestine moo tooñ parce que moo njëkk a attaqué te ñoom ñëpp di ubbi seen bët di gis saa yu nekk li ñu leen di won ci jumaa jooj di leen fa teree julli di leen boom di dal seen kaw di leen dóor di leen bunduxataal ñu ne ci pat Palestine fayu ñu ne moo tooñ c'est-à-dire kon warul fayu daal dafa war a toog rek ñu di ko noggatu di duma waaye bu fayoo rek criminel la moom am na ñoo xam ne bokkuñu sax diine te ña ngay soutenir Palestine ñoom ci seeni réew di organiser ay marche di wane ne lii du dëgg du yoon lii crime contre l'humanité la parce que ay xale yu ndaw yu deful dara ay hôpital ay immeuble boo xam ne amaan na ña ca nekkoon liggéey dong la ñu doon def armée sax bàyyi woo ko loo jot bombardé mu dem loolu sëñ bi ci turu lan loolu nit mënu cee maandu loolu noppi ci du maandute te loolu liggéeyu tubaab bi kese la mais jullit dafay am position bu leer ci saay-saay boo xam ne dafa jóg di noggatu aji néew ji doole rawatina ñi ci ëpp nekkaat say mbokki jullit nag faf ñi ci ëpp nekkaat say mbokki jullit mu gën a diis nga bañ a noppi ca loolu